خالصا بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وابحي الله. asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñooy saxoo di ànd ak programme Khass TV gannaaw bañ leen nuyoo ku si nekk sa tur ak sa sant rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci bitim réew les sénégalais de la diaspora waaye tamit ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi ak fu waay mën di nekk rek ñu ngi lay dalal fii ci dëkk bu sell bi nga xam ni mooy Touba Mbacké li ko waral nag xam ngeen ko ay waxtu yu néew rek ñu daal di fas yéenee dugg ci li nga xam ni mooy bés bu màgg boobu nga xam ni ku tedd ko suñu maam Serigne Touba Khadimu Rasoul doon na ko sant suñu borom waaye mu dem ba ni lott naa si di sant suma borom ci li nga xam ne defal na ma ko ci 18 safar kon maa ngi ciy woo bépp jàmm ak bépp mbindaafoon sax boo xamante ni ji na ñëw santale ma bés boobu ki nga xam ni mooy suñu borom bi subhanahu wa taala te mu jaarale woon ko ci wasilaam wa di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo waral tey ci dëkk bu sell bi ñu dalal koo xamante ni ji kenn la ci li nga xam ni rek mooy réew mi waaye tamit kenn la ci li nga xam ne mooy yoonu murit muy suñu papa Ablaye Mbaye Pekh nga xam ni suñ ko tuddee rek xel yëpp dina dem ci ñi nga xam ni noonu la maanaam lëkkaloo ak ñi nga xam ni ñooy njabootu maam Cheikhul Khadim ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye njabootu famille religieuse yëpp si Sénégal kon papa ñu ngi lay jox kàddu gi nuyoo ak yow laata ñuy dox ak yow ci li nga xam ni mooy waxtaan bi. waaw maa ngi lay fay sant yàlla bu baax. julli ci Seydina Muhammad sangub sang yi sant Serigne Touba Mbacké mi tax nu tal ko dafa am ku ñuy wax sëñ bàcc ka dafa ne woon wut boo amee mu doy ne ñi lay bind ak ñi lay gasi reen boo amee mu doy wut boo amee mu doy lii rek la ñu bëggoon màggal gi am na maa ngi lay déglu. kon papa ginnaaw bi nga xam ni loolu yaakaar naa ni sa bëgg-bëgg la waaye bëgg-bëgg la képp koo xam ne ji dar bu ñuul nga rawatina ngay doomu réew mi di sénégalais wala sax nga bokk ci yoonu murit kon ginnaaw loolu bés bi nga xam ne ñu ngi koy waajal jëmee ci ku tedd kii di suñu maam Serigne Touba Khadimu Rasoul waaye mu àndoon sa jàmbaari fàkk tëdd jë di borom lamp bii nga xam ni mooy leer suñu ginnaaw lamp fa Baabul Muridiina lan nga mën a andi ci li bés bi nga xam ni mooy 18 safar bi. ñaanal sëñ Muntaxa mooy Serigne Touba topp baayam yi topp magam yi bay Serigne Touba tey ñëpp topp ko mu indil nu gëm yàlla ak wóolu ko ndax yàlla boo ko gëmee da nga koy wóolu li fi dugg fu mu dugg jàqare am waaye sëñ Muntaxa dafa delloo si xel yi ni mbas mi jaamu yàlla la yéen nuy jaamu yàlla la na def li ko yàlla sant nu def li nu yàlla sant loolu mooy jàkkaarloo leen nag moom yàlla rek kay aare kon bu ñu demee ba ñëw tey màggalu Touba réew mi toll noonu wax nga ko nu jàkkaarloog soror bu gudd bii Sëriñ Fallu def ko 45 la Sëriñ Fallu toog ci xalifa gi di kur bëndëg rafle meng jiba muut dasa sas bandar juróomi soror sang falu wanil taabi doog fay jógee war nañoo delloowaat nag Sëriñ Touba njukkal waaye jërëjëf Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu moom mi di waral lii am tey njëmbatal Sëriñ Fallu jërul def ndox dana jabbi kon màggal gi ngi nii réew maa ngi nii ëllëg ak jàmm bu fajar si xaree jàng alxuraan jaamu yàlla berne waaye nag kuy sant la sëñ Bamba yàlla da ngay toroxlu suk sey woom ñaan yàlla waaye sant yàlla jërëjëf yàlla yow mi dooleel Sëriñ Touba mu dem ci géej gi ñibbisi jërëjëf yàlla yow mi kattanal Sëriñ Touba jërëjëf yàlla yow mi yëkkati Sëriñ Touba jërëjëf yàlla yow mi melal sëñ Bamba nii ba kenn mënu koo sajj li fi dugg bi mu fi duggee laal l'islam bi jàkka yi tëj na ràpp Makka ajuñu umra wa defuñu ko Touba ngi doon julli ñi ngi woor ñi ngi màggal jàmm rek kon daal li am solo mooy sant leen gërëm leen temps bi dafa xatte ñuy waajal bis bi waaye yow loo bëgg ci man danaa la ko defal wax la ni daal li ñu bëggoon daal am na Serigne Touba màggalam gi am na Cheikh Mountakha woote na ko taalibe yi wusi nañu wàcc nañu nañ dénk suñu bopp Serigne Touba te noppi. ñu jeex la kàddu goo xamante ni ji rek da nga nekk koo xamante ni surtout da ngay insister ci ndaw ñi ndaxte da ngay faral di wax ndaw mooy ëllëgu réew te ndaw ñooñu am na lu ñu war a def si ñoom
muy ci wàllu diine muy ci wàllu yar muy ci wàllu xam-xam ak wàllu jikko tey lan ngay dénk ndaw ñooñu surtout ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan wala ñu teew tey ci dëkk bu sell bii di Touba. waaw damay wax ni gone piccum naawtal la soo koy lebal ko lu baax bu màggee day naawtal kenn xamul garab gu muy dal waaye ndaw ñi daal ak mag ñi ak réew mi sëñ Touba tàggat na leen njàngaleem sëñ Touba daal ndaw lu ci jaar mucc mag mu ci jaar mucc ku bëgg a mucc teg ëllëg it duggal ci biir njàngum sëñ Touba gëstu ko jàng ko te jàngal ko say doom te jëfe ko lu jóg teggi la. jërëjëf ñu koy sant di ko gërëm suñu papa Abdoulaye Mbaye Peex nga xam ni toujours saa ñu daje ak moom dañuy am mbégte ak contentement boo xam ne ji ci kàddu yi muy rotol nga xam ni nopp da koy mën di dégg xel di ko taataan waaye nag ku am maanaam yërmande wala bëgg-bëgg wala jikko ju rafet di nga ko mën a jëfandikoo mu jariñ la ci biir ak ci biti kon ñu koy sant di ko gërëm ci disponibilité bi ndaxte temps dafa seer te may nañu temps boobu donte mu nekk loo xamante ni ji ki tax mu koy def xam na ko muy kan muy jëmm ju tedd jooju suñu maam Serigne Touba Khadim Rasoul ñu yàlla taal ñu ci barkeem ak suñu maam Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ak njabootu maam Serigne Touba yëpp waaye njabootu kilifa diine Sénégal yëpp ak nit ñu baax ñi ci àdduna bi yëpp kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaanal ñëpp màggalu jàmm Khass TV seen télévision askan wi di leen gunge ci lépp loo xam ne ay programme la wala ay xibaar yu wadde ci màggal gi incha allah dinañ leen ko jox ci ni mu gën a rafetee ak ni mu gën a selle di leen jox rendez-vous ci beneen plateau incha allah. بالغاد أتيت بي لزاد بسكريا يا وابح يا الله